ñu leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal ngeen abonné ci Géwël Noble TV seen la boo xam ne lu am solo rek lañ ciy dugal. waaw kay asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki réew mi mbokk yi bàyyi xel seen bii di Géwël Noble TV dellusiwaat nañ comme nañ ko baaxoot dafa waaye tey nag bërëb bi ñu ñëw mooy bërëbu Maam Saxary Diop ñu gën koo xam ci Médina di pàkk bu barkeel Médina di pàkk bu sell ñu àndal nag ak njabootu Maam Saxary Baye Cheikh Médina waaye Baye Fallou Diop masjid ci teewaayu Serigne Moustapha Diop moom Serigne Cheikh ak mboolem njabootu gi nga xam ne aju nañ ci kër Maam Saxary gis ngeen noonu ñu ànd dugg ci biir àll bi dugg ci biir Médina ngir wan sëti Maam Saxary waaye ngir wan njabootu Serigne Massamba Diop Sam bërëb bu sell bi bërëb bu laab bi ñu indi ci njariñu am solo kon bu leen taaxel lu ñu indi leen lu am solo li xam ne ni jaar na fii ci Géwël Noble TV di ñaanal bu baax Cheikh Abdourahim yàlla na ko yàlla saa borom yàggal waaye di nuyu bu baax suñu ménagère Serigne Cheikh Diop moom Serigne Fallou ma ren di sàkku ci mboolem koo xam ne nii yaa ngi bàyyi xel seen bi di Géwël Noble TV rek nga ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. waaw kay asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki réew mi mbokk yi bàyyi xel seen bi di Géwël Noble TV del si wax nañ comme nañ ko baaxoon dafa waaye tey nañu ñëw ci njariñ fii ñu taxaw mooy pàkku Maam Saxary Jaxeer Maam Saxary Jaxeer koo xam sëñ Massamba Diop Sam xam nga ko waaye tey ñu ànd ak njabootam ànd ak Baye Cheikh ànd ak Serigne Moustapha moom Serigne Cheikh waaye ànd ak Serigne Fallou Diop masjid ñu tey mën nañoo indil ci pàkk bu barkeel bii fii ñu taxaw nag mooy teen bi kon mbokk mi bàyyi xel ci seen bii di Géwël Noble TV tey ji dañ leen a bëgg indil kan mooy Maam Saxary Jaxeer waaye ànd ko ay njabootam kon dañuy jox kàddu gi Baye Fallou mu nuyoo daal di ñëw ci bërëb bi ñu taxaw fii ñu taxaw ci teetu Maam Saxary Jaxeer. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu maa ngi nuyu mboolem ñi nga xam ñi ngi déglu Géwël Noble TV yëpp fi ñu fi mën a nekkee maas ñu ngi lay nuyu di la sargal di la sant ci taxawaay bi nga taxaw di dox ci biir kër sëñ Massamba Diop ngir lépp loo xam ne mooy tax rek ñu gën a mën a xam liggéeyu sëñ Massamba Diop ak taxawaayu sëñ Massamba Diop loolu tax nga di ci liggéey kon loolu dañ la ci sant bu baax a baax gannaaw loolu nag ñu ñëw fii tey ci fii ñu taxaw nii mu di ab teen bi nag sakk na léegi waaye sëkkul ndax mu ngi fi ndax li tax sëkkul mooy ki ko fi def moo tax du sakk teen bi sëñ Massamba Diop moom moo ko gasaloon Maam Saxary Diop fii wax dongo yi nañ ko gas li nga xamee ni si ni ñëw na dëkk fi ñu defal ko fi ndax lu tax loolu sëñ Massamba dafa nekkoon Saxary dafa nekk bàyyi ci sëñ Massamba bi mu fi nekk nag moom rek la fa tase woon ci bàyyi jamono boobu moo tax itam joxoon na ko cëru baay ba nga xam ne lépp loo xam ne si ni doon na ko def doon na ko ca bàyyil xel demoon na ci ba nga xam ni reeram sax da daan wax ni tàkkusaan lañ ko yegg sëñ Massamba day wax na reer Baye Saxary ba noppi ñu door a indi ñu door a def la ñuy def loolu bàyyi woon na ko xel sëñ Massamba ku fonkoon kilifa la ku xamoon la li nga xam ne si ni moom la suñ borom santaane ci ak mbokk sëñ Massamba doxal na ko ba mu mag fii nag teen la boo xam ne bi ñu ko gasee ñun bi ñu nekkee ay tout tànk fekk nañ sax róotatuñ ci booba ndax booba teen yi ciment yi xew na teen sóoréer lañ ko daan wax booba ay xëti ñoo fi dëkk am ndox tuuti ci biir buñ ëree di ko séen mooy loolu moo doon teen bi fi nekkoon kon sëñ Massamba def na liggéey bu am solo ci digganteem ak Saxary ci wane gi nga xam ne moom la ñu wane diggante Maam Saxary ak sëñ Massamba Diop. waaw kay mbokk yi topp tey jii fi ñu taxaw nag comme ni ko Baye Fallou waxee mooy teen bi nga xam ne Serigne Massamba Diop Sam moo ko bënn loolu Maam Saxary Jaxeer wala Maam Saxary moo ko bënn. teen bi sëñ Massamba moo yebal dongo yi ñu di gas teen bi mu jox ko Maam Saxary loolu mooy sababu teen bi ñu gas ko ci ndigalal sëñ Massamba Diop ci ay dongo yi sëñ Massamba Diop taalibe yi moo leen wax ñu gas fi teen bi. kon bi ñu taxaw Baye Fallou bërëb bu am solo la kon tey sëti Maam Saxary Jaxeer lan la ne tey ba xam ñoom fii ñii ban taxawaay la ñu war a mën a taxaw ci jëmmi teen bi ndax kilifa bu demeet fi nga xam tey mooy aw jaarwaay war nañ koo mën a yeesalaat ba defaraat ko ba taat lan ngay dénk ndaw ñi nga xam tey ñooy sët yi nga xam ne nekk ci Maam Saxary Jaxeer. waaw sët yi ñi sëtoo ci Maam Saxary yëpp lu tax ñu leen di won lii dafa am ci ñu mujj ñëw ci njaboot gi ñoom histoire boobu mën nañoo bañ a xam dëgg-dëgg naka la demee loolu moo tax ñu leen koy won bu ko defee barab yu mel nii ñu fonk ko des na yeneen i barab xam naa bu ñu génnee danañ ci mën a génnaat dox ci ba waxaat ci lu gën a leer li nga xam ne si ni moom la ñuy wax fii la koy leeral ci kanam lañ koy wax incha allah bi dañoo jaar fii ci teen bi rek pour présenter ko ñu xam ni liggéeyu ku baax du naax saay
mo sëñ Massamba Diop mi ci dugal kàddoom ak ñu def ko fi moo tax du mën a naax saay moo tax tey jii ñu dikk fi taxaw di wax ni fii moo doon teen bi te ñun ñi buñ fi nekkul woon tey jii ñeneen ñi ñëw boole gën ko xam moo tax ñu sant yàlla suñu borom ci dimbali gi mu dimbali ba mën fee ñëw di ko wax ngir ñu ñëw ci kanam ak génération yi ñëw bu ko defee boole gi bu ñu ko toppee dina leen jural ay njëriñ yu bare bare waaw koy jërëjëf kon fii moo nekk teenu maam Saxir kon incha allahu rabbi bu ñu duggee ba ci biir mbir na dina leen gën a wane leen pàkk bu barkeel bi ñu taxaw pàkk bi nag pàkk la ci pàkk yi waaye bala ngeen ko mën a xam ngeen bàyyi xel vidéo bu am solo bii tey waaw koy mbokk ni topp ci semaine bii tey jii ba tey ñoo ngi fii ci pàkk bu barkeel di pàkku maam Saxir yi taxaw ak Baye Cheikh Diop moom maam Mbacke Diop ñu taxaw fii léegi nii tey fii ñu taxaw nag bokk na ci bërëbu maam Saxir yi tey ñu ànd ak Baye Cheikh tey mu indil ñu bërëb bii nu mu bokkee nan la fi maam Saxir yi sañce ak lan mooy njariñul bërëb bi kon Baye Cheikh kàddu gaa boobu. bërëb bi de moom bërëb bu sell bu yéeme ndax kilifa da koo santoon Saxir Jaxeer moo santoon bi ñu ko sancee dafa ne war sëñ Massamba Diop Sam ne man fu mu dëkk ma dëkk ci keppaar loolu la waxoon boo xoolee fii ñu nekk na ak dëkk bi fii mooy keppaaru dëkk bi loolu la waxoon itam kóllëre gi ni ko sëñ Massamba sàmme woon ak mbokk gi ak kilifteen gi lu wér la mag ñi ma Abdoulaye Diop moom fekki woon nag moom ma ko doon nett nee na Saxir yi de bu ma masaan toog sax balaa jant beesoo mu ne reer sa kii sëñ Massamba danaan reer Saxir Jaxeer bii de balaa jant beesoo nañ ko yóbbu balaa guddi ndax wàllu kilifteef li mu bokk na waajuram seeni baay bokk baay moo taxoon muy dundal kóllëre boobu ak kilifteef laa wax balaa ngoon daal na reer Saxir dem wiri na waaw teen bi it moom itam li ci sëñ Fall waxoon léegi rek moom itam moo ko wax ay taalibe am ñu gas ko ba mu bënn yàlla fa na ci barke ñu ci naan ba yàlla soppi jamono nii ba ñuy naan ci robinet ci dëkk bu tedd moo sëñ Massamba ñu ngi sant yàlla bu baax ñaanal ñi ci bokk ñëpp yàlla yàggal na fi te may defal jàmm salaam sayru bati waaw koy jërëjëf Baye Cheikh dégg ngeen li wax ci lu am solo kon bërëb bi ñu taxaw mooy bërëbu maam Saxir yi fii la maam Saxir yi njëkk a sanc ci biir Mirina ginnaaw bi ci la jàllaat ci yeneen gent yi kon ñu ànd ak yéen àndaat ak seen bi waaye àndaat ak njabootu maam Saxir yi ñu demaat ci biir Mirina gën leen a waral bërëbu maam Saxir yi kon jël ngeen mbokk yi loolu moo nekk première partie ci Mirina ñu doon indi lii di teen bi waaye nag dina dikkaat ba ci biir gën a génneew indiwaat njëriñ yu am solo yi xam ne moo nekk ci pàkk barkeel bi di Mirina kon xaar leen deuxième partie bi ci deuxième bi ba ci troisième bi ak njabootu maam Saxir Jaxeer bu loolu jàllee incha allah rabbi ngeen taaxee la toute publicité bu am solo muy kenkaari waa kër Serigne Massamba Diop Sam nekk ci Touba ne ko ñëpp bàyyi xel di kenkaari boo xam te ni mboolem lu waay bëgg rek am na fa kon incha allah rabbi ngeen tal publicité bi waaye ngeen xaar li nga xam te ni mooy eggale Mirina ak njabootu maam Saxir Jaxeer di loo xam te ni mboolem koo bàyyee li nga xam ne lu am solo. Qui venez découvrir lu bees tàq Quincaillerie Touba Darou Sam waa kër Alhaji Mor Awa Diop ñoo jaay qualité bu amul fenn qualité bu baax bu rafet bu extraordinaire fii rek nga ko mën a amee fii ci Quincaillerie Touba Darou Sam waa kër Alhaji Mor Awa Diop import export quincaillerie droguerie électrique industriel plomberie sanitaire nee naa la nag ay lamp nag nee naa la loo ci bëgg rek am nañ ko fii mooy quincaillerie boo xam ni boo fi ñëwee rek sab xol sedd quincaillerie bi nga xam ni nee naa la décorer say néeg décorer say salle ba mu rafet décorer say kër lépp looy soxla ci quincaillerie rek daw sil gaaw ndax nee naa la fii ngay ñëw am li nga bëgg lépp quincaillerie Touba Darou Sam waa kër Alhaji Mor Awa Diop route de Belel en face corniche su Belel numéro téléphone da ngay def 77 059 50 44 wala nga def 76 599 90 04 wala nga def 76 678 12 45 wala nga def 78 126 50 01 numéro yooyu ngeen leen mën a jotee seera ba nag di Cheikh Diop nee naa la boo fa demee danañ la teeru teral la defal la li nga bëgg nee naa leen nag lu rafet lu extraordinaire fii rek nga ko mën a amee Quincaillerie Touba Darou Sam waa kër Alhaji Mor Awa Diop ñooy ñaanal seeni client jàmm ju sax dàkk di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér
Thank you.